sëñ Cheikh Ndigal jaamu yàlla la buy liggéeyal Serigne Ismaïla Diouf. mais de sëñ Cheikh Ndigal Sène. nee na moom Serigne Cheikh Ndigal Sène. bëgg ma ref wàlliyu. nee na bëggut a doon wàlliyu. bëgg ma ref a Serigne. bëggu la doon sax Serigne. wa Abdullahi. nee na li mu bëgg daal nee na mooy doon jaamu yàlla. wa xaadimu Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah. nee na di liggéeyal nag Cheikh Ismaïla. tudd Daaru Salaam Diané fii la sëñ bi njëkk a lotise ci àdduna. daara ji ñu nekk mooy daara sëñ Cheikh Ndigal bu nekk fii ci Kër Gaan te sëñ bi duppee woon ko Touba Diouf. fii ngeen ñëw tey mooy Baxdaat Cheikh Ismaïla moo ko tuddee woon tur woowu. Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah yàlla nañu ko yàlla fayal. الله يبارك فيكم يا أحلى اثنين دايم ويجعلكم مثل رموش العين يا أحلى اثنين في كل لحظة تعيشوها أجمل فرحة بين قلبين. mooy daara ji moom xam nga comme dama am ñaari daara beneen daara bi mu ngi Casamance daanaka dongo yu ndaw yëpp foofu la ñuy nekk foofu la ñuy jànge bu nawet bi génnee nag dañuy ñëpp si fii ñu door njàng mi waaye fu mu nekk nii moom daanaka ay docteur yu tuut ñoo fi nekk waaw waaye dañu fiy def taalu jàngu fale chaque ngoon ñu taal ko gune yi di jàng ci loolu daal lañ nekkal sëñ bi. ndax daara moom boo ko déggee mooy tarbiya ak jàng alxuraan ak liggéey te wax dëgg sëñ bi moom dem nañu ba loolu moom ñoo ngi koy jéem fii sëñ bi mu fi ñëwee bi ñu fi sampalee fii daf noo diggal nu ñu jaamu yàlla di ko liggéeyal fi mu ne moom boobu ba léegi moom at bu ne ak nawet bu ne xale yi dañu jàng alxuraan ak mag ñeeg taalibe ñëpp di tarbiyawu ndax boo ko seetluwee bi ngeen njëkkee ñëw da ngeen a gis dongo yi ñoo ngi jàng fi mu ne ba léegi sax ni muy doxe moom noonu la fii moom jàng alxuraan ak liggéey ak tarbiyawu mag ñi ñoo ngi ci àll bi di liggéey di indi ci daara ji fii it li fu waay indi sëñ bi rek lañ ciy liggéeyal amuñu beneen soxla lu dul liggéeyal la sëñ bi rek. waaw daara ji ni muy doxe mooy ni ko sëñ bi tërale rek sëriñ bi moom daara ju mu samp june dana fa samp lu jàkka ñuy julli waxtu yu juróom balaa dara xew dana taalub jàngu bi nga xam ne moom la ñuy jàngale alquran loola moom ca bees ba la ma won ne jàkka ji fii la war a ne taalub jàngu baa ngi nii fii lañ war a da jànge alquran julli juróom yi na ngeen ko fonk bu leen faat waxtu taalu jàngu bii itam saa su ne dongo yi nañ koy wër di jàng alquran loolu moom keroog ca bees ba la ñu jox ndigal loolu boobaak léegi itam wax dëgg yàlla loolu rek la ñuy def toujours nodd bi day jib dongo yi góor ñi ak jigéen ñi ñëpp yeesal seen njàpp ñu ñëw ci jàkka ji julli. ni ñu sëñ bi jànkale ñuy doxale daara ni sëñ bi di doxale noonu la ñuy doxale muy liggéey jaamu yàlla ak liggéey ak jàng li nga xam ne moom mooy tout tànk yi duñu majaal añ duñu majaal reer duñu majaal ndekki lépp fi lañ koy defe yoon wi nag comme yoonu Baye Fall da cee rax moo tax mag yi moom yenn saa yi bu ñu amee ay liggéey yoo xam ne da koo jar mag yi nañ dem ci àll bi yëngu fa doog a ñëwaat waaye xale yi moom kenn du yëlwaan añ kenn du yëlwaan ndekki lépp fii lañ koy defee ci njàng mi itam dañuy jàng guddi di jàng fajar di jàng bëccëg ba midi jot ñu gontu jàng ba takkusaan jot ñu bàyyaat bu gën ñu continuer maanaam toujours dañuy jàng rek moom xale yi itam ni ci gën a bari nangu ma dem ci àll bi am na ñu ci itam nag waaye bëriwuñu ndax ñi gën a néew doole moom fii laa bëgg ñuy toog ndax ñu mën di jàng maa ngi nag ñoo nekk ci daara yi ci àll bi yor liggéey daara yi àll yi. daara bi it niñ koy doxale ci mbaaxub sëñ bi mooy ni ko sëñ bi bëggee rek noonu rek lañ koy jéeme di nekk fi di jàngale alxuraan ci mbaaxub sëñ bi ndax ñiy toog ñëpp kenn feru ci woon ijji mais ci mbaaxub sëñ bi yaakaar naa dem rek lañ mujj a wàcce kaamil te loolu yëpp ci mbaaxub sëñ bi lañ ko def di jàngale alxuraan di toog di julli di woor ci li ñu nokk sëñ bi santaane rek. heure bu jot rek ñu nodd ma jàpp gaa yi yëpp jàpp ñu dem ci jàkka ja julli ñëw toogaat di déglu sëñ bi rek ñun daal ci loolu lañ nekk. dongo yi moom
duñ majaal yi waaw ci mbéy mi la ñuy lekk waaw ci mbéy mi la ñuy lekk ak xéewalu sëñ bi rek waaw. joxe na ndigal itam ñu jufi julli juma fii keroog ba mu ko sañcisee la ma jox ndigal ñu di fi julli juma sañcaan booba itam am naa beneen ngeneel gum ma ci defal ndax sëriñ bi bés bi nekk bésub daara ji di yóbbu ndogu bi yàlla dafa dogal keroog bi ma tabaxee jàkka ji bu jébbal ko caabi yi mu ubbisu ko ci weeru koor ba mu génnee daf na Seydina Aliou ana nga ma ne ko maa ngi nii mbooloo mi yëpp teew mu ne joxe naa ndigal ñu julli juma ci dëkk yi wér yi fii yëpp ñu julli si fii juma waaye it danaa la ci may beneen garaat mooy 2 fukki fan ak ñeent ci weeru koor def naa ko muy sa bés jaratul ngay indi ndogu sa ndogu fu 2 fukki fan ak ñeent joteeti ci weeru koor danaa ànd ak njaboot gi yëpp ñëw fekk si la Daaru Salaam belki nangul la sa ndogu loolu it di ngeneel loo xam ne wax dëgg ñu ngi koy sant sëriñ bi ndax suñu mën-mën taxul mu def ko suñu am taxul mu def ko da koo def rek ci yërmandeem. fii ab tool la woon waaye gis nga ni mu sese ci xur bi to fii ñu nekk nii ci diggante ñaari dëkk yi mu nekk képp ku fi nekk ci dëkk bi xam na ne kenn mosu fee jaar guddi ndax dañ doon wax ne ku fi jomee guddi ci ni ko séeréer bi di waxe ku fi jaar guddi ba gis dara di doo wer dangay dee waaye ba ñu fi sëñ bi tegee ba tey gisuñu leen dégguñu leen lu jut sëñ Cheikh Ndigal Sène. sëriñ Cheikh Ndigal Sène fu mu rek daara il faut mu def fa jàkka ndax ñun xaqiiqa ak sariya la ñuy doxal xaqiiqa ak sariya mooy ci li ma xam daal ñun dañuy woor di nat asaka di nat muurum koor di liggéeyal sëñ bi di dem Xelkom bu wootee ñu dem bu ndogu jotee ñu dajale ko def ndogu dem ca sëñ ba siyaare ko sëñ bi ñaanal ñu yokkal ñu sëñ bi dafa ñëw yeesal sunu diini bi nga xam ne ñun séeréer yi daanaka sunu diini bu soree sëñ Cheikh Ndigal Sène ak sëriñ Ismaïla Diouf Nourou la maanaam moo tax mu law ba baawaan bu séeréer yi yëpp kenn jooyatul ñàkk diini kenn jooyatul ñàkk a doon murit kenn jooyatul ñàkk a nekk Baay Faal. damaa xëy ci subata rek di doxantu ni gis fi mu julee ma ñëw dal koy nat fekk may dem am fu may dem ma nat ko dal koy te samp fi ab weñ bi ma ñibbisee dem wax ko mu ne ma foofu dey ñawer foofa bu ñu xamoon la ma def foofa kenn dootul julee këram loolu yëpp ci jaar-jaaram la booba dara amu fi dëkk bi loteesu wuñ ko ndox amu fi du ndoxum teen di robbina dara amutoon fi boo fi ñëw bu doon bëccëg tey da ngeen ay gis dëkk bi ni mu toll loteesu nañ ko lépp baawan na fi école amutoon fi école tubaab ak yëpp amutoon fi lépp moo ko fi def fii moom lu fi nekk rek siñ bi la. séeréer yi séeréer gi ñu nekkoon ak ñàkk a jàng lislaam gi ñu nekkoon ak ñàkk xam diina loolu lépp moo ko génne si ñoom samp ay daara teg fa ay jàngalekat samp ay daara ñiy bay di def lépp seexal ay nit tàggat leen sampal leen ay dëkk ñuy toj dëkk yooyu te dëkk bu si nekkit kenn ku ne gis na nam koy taxawee nga xam ne bu rëddee daara ji rek da lay rëddal jàkka wutal la jàngalekat teg fa ngay jàngale alxuraan nga xamante ni moom bañ na ko ba bëggu ta rëdd fenn daara ja njëkk a tabaxu jàkka ja waaw daara jeeg taalu jàngu bi mooy jiitu si lépp te yaakaar naa noonu la ko mag ñi daan doxale te li muy digale mooy nañ jaamu yàlla nañ liggéey te bu ñuy tooñ te ku ñu tooñ nañ ko jégal waaw loolu daal maa ngi ci soñ sama bopp di soñ njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak man ci liggéey bi ma liggéeyal sëriñ bi ndax niñ koy waxe sëriñ bi jàngaluñu boppam moom daf ñoo nampatal ci yàlla ba noppi nag doog ñoo jàngal liggéey jëme ci yàlla. sëriñ bi dafa matal lépp
boo ko lambee ci jaamu yàlla nga yéemu nga ne àddunaam yépp jaamu yàlla boo ko lambee ci liggéey nga ne sëñ bi xamul dara liggéey rek la xam te noonu mu mel ci loolu la ñu namputal sëñ bi day béy mbéy mu yaatu Casamance yaakaar naa daara yu njëkk yi sëñ Cerno mu ngi fi di ma dégg dafa mel ni Casamance la njëkk a sëñ ci ay daara ci jamono joo xam ne sëñ ci fa daara jafe na Koupantoum boo fa demee ay daaraama nga fa yoo xam ne dañuy béy mbéy mu yaatu boo ñëwee Mbuubeen gii nga xam ne mu ngi ci côté ngin gineew yaakaar naa la muy béy foofa mënee su koo lijjanti ay tracteur saax maag boo fa demee la muy béy foofa mënee su koo lijjanti. comme wàllu mbéy ak càmm sëñ bi comme loolu la doon du luñ koy jàngal xam nga loo xam ne mënoo ko woon moom lañ lay jàngal waaye diine ji daa am lu mu fekk ci sëñ bi daa fekk muy sàmm di béy